xamante ni moom mooy Mame Abdou Aziz Dabakh lan nga mën a wax relation bi nga xamante ni moom entraîneur woon na ko ak njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick. ok foofu moom damay tàmbalee ci suñu Mame Abdou Aziz Dabakh parce que Mame Abdou moom laa lay wax léegi première pierre bi nga xam ni moom la ñu def ci jumaa bii di jamaa jàmmalaay sama Mame Abdou sa moo ko inauguré sama papa dem jëli ko fële ci Tivaouane ànd ak moom mu jaar Gueule Tapée toog fa ba heure jumaa jot mu ànd ak ñoom ñëw inauguré jumaa ji macha allah mu nekkoon nag koo xam ni dafa bëggoon sama papa sëñ Aliou Sarr gis nga Mame Abdou daan na jógee fii Dakar dem ba Ndar di seet soxna Safiatou Sy seet koo toog waxtaan moom te doomam la mënoon na ko wóolu mu ñëw dëgg la ci lañ daan toog nga gis relation bi mu am ndax fonk bu mu fonk waa kër Mame Sidi Ahmed Sy ndax mennum sama Mame Abdou moo am chance bi Mame Sidi Ahmed di dem guerre ba mu dem mu jógee Tivaouane Sidi Ahmed ne ko jaaral Thiès nga seet sa mag Sidi Ahmed Sy ca Kaaba ba ñuy ñëw ñi ngi toll ci wasifa mais xoolal ni wasifa amee doole ba Sidi Ahmed Sy gisee ni Mame Abdou ngi ñëw dafa ne ñoom na jug dem ñëwanteeg moom saafonte ak ñoom tey bëtu ñeewantal yooyu bi sama maam Safiatou Sy génne àdduna ñoom loolu lañu am ci sama baay Serigne Aliou Sarr moom ak ay magam sama Pape Doudou Sall tey ñu dem ba Mame Abdou lu bëri li mu doon mën ci déplacement mëntu ko